waaw daara Alhimma kàddu Abu Ubayda mi ngi ko tàmbalee ci sant yàlla bu baax rek sant yàlla moom sant na yàlla bu baax a baax ci li nga xam ni moom moo fi jaar te yàlla defal leen ci ndam yaatu yaatu sant peuple palestinien sant mbokki jullit yi sant mbokki arabam yi te loolu nag mat na ko waaw ci li nga xam ni xew na tey jii ci dibéer jii waaw muy 471 jours muy maaraka Tufaan Aqsa at-taarixiya allati daqat al mismaara al aqir bi naxsi ihtilal azail doona shak kon Abu Ubayda sant na bu baax a baax ci journée historique bi nga xam ne mooy Tufaan Aqsa bi nga xam ne nii kontam boobu yi nga xam ne nii moom jël na ko daaj ko ci jaatu Israël mi nga xam ne nii moom dañ na te dootu sikki sàkk amul ne dootu am tey peuple palestinien bi joxe na lim am lépp ngir liberté am ak muxaddas ay muxaddasaatam bismillah ngir défendre ko goo xam mës am ci histoire kon loolu te yaakaar naa ñëpp tañu seen bopp seen bët Abu Ubayda tamit nee na mi ngi sëliyee bu baax a baax waa bande Gaza yëpp ci li nga xam def nañ ko muy jàmmaarloo boo xam ne nii jàmmaarloo bu taarix doon ko bind boo xam ne nii bu am solo la ci peuple palestinien lim def lépp nag ngir défendre suufam ak liberté am ak mu xaddasaatam loolu nag kaar la boo xam ne fa mu départ sori na ñu sañit ñu bëri bëri jaar ca loolu nag mat na 15 mois waaye nag lañ leen jaay ci loolu am nañ ci bénéfice bu baax a baax a baax te it deret yooyu ci tuuru dem ci neen kon loolu ngeen doon dox yéen ñax yéen waa résistance bi seen résilience bi ngeen def ak bañ ngeen bañ ci circonstances yoo xam yu métti métti la yoo xam ne nii xel sax nangu ko kon loolu di mu ci neen mu ne nag Tufaan Aqsa bi ne dafa am li accès boo xam ne nii soppi na zone boobu complètement te it indi na benn égalité ak équation boo xam ne nii ci conflit bi Israël mu ko woon a xalaat sax waaw loolu lépp Abu Ubayda wax na ko nee na mu xaawam bii ak peuple palestinien bii indi nañ benn modèle boo xam ne nii mu am ci kattan ak défendre seen suuf ak bañ guñ bañ ndax yàq nañ ci ay jumtukaay Israël lu tolloog 2000 ay jumtukaay 2000 ñaari junni ci ay jumtukaay yoo xam ne mën nañoo noté ne yàq nañ ko ngay xool na benn bu ne di jar 6 millions de dollars wala yu mel noonu loolu kenn mënu ko xam Abu Ubayda tamit nee na maarikatu Tufaan Aqsa bii ubbi na ay jëbaxaat yu bëree bëri forcé na Israël tamit mu wéeru ci yeneen force internationaux yi nga xam ne ñoo gën a mag pour ñu jàppante ko moo xam ne mënut demee boppam ndax ñoom ñoo naa ko defal mu def baal mu baax kon loolu Abu Ubayda wax na ko te loolu ku ne xam na loolu Abu Ubayda nee na Tufaan Aqsa bii envoyé na benn message ci àddina bépp xam ne Israël day kàcc du wax kat dëgg ndax kisbatun kabira woo xam ne nii def na ko te it kàccam wu rëy woo noonu da nekk doon jeexital ju rëy ci son boobu yi ñëpp dañ ko bàyyi xel Abu Ubayda tamit nee na xeex bi nga xam xeex nañ ko ak mboolem fasaay mu xaama bi nekk benn sàppe ci barab bu ne rek ngir xeex bande Gaza loolu lépp daal ak fara bi nga xam Israël frappé nañ ko ñoom loolu lépp doon am solo ndax nee nañ ñoom dóor nañ Israël dóor yu métti yoo xam ne nii teg nañ ko ay pertaange yoo xam ne yu tiis la ci moom waaw ndax nee na moom Abu Ubayda nee na xeex bi ñu xeex pour ma défendre masjid Aqsa ak tur gi ñu tur soo seen deret muy li gën a cher ci ñoom gën a cher la ci ñoom loolu moom bépp ñu ko imaginer waaye nag innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab loolu ma Alxuraan ko wax waaw ñi nga xam ñooy muñ te taxaw temm fa seen jàmmaar lool ñooñu seen yoon yàlla neen danaa la ko jox ci lu dul ma koy calculer naan ñaata la nan la Abu Ubayda nee na suñu jàmbaar yi kat xeex nañ ci tar xeex na ci métti métti ak ci njàmbaar goo xam nii ba dernier xeex bi mosu ñoo wane yeefus mukk kon loolu Abu Ubayda wax na ko nee na ñun nag xeex gi ñu doon xeex nii amuñu ko àpp jàmbaar la moom kut kaa kut rek dem ba ilaa axir ramaq dem ba jeex tàkk waaw xeex moom
nu ko Israël bëggee dañu dem ci ak moom ci circonstance bi mu mën a doon rek amul ay calcul dara dem rek dem ba jeex rek waaw. Abu Ubayda nee nañu Israël ak bu ñu ko dumaa du muy métti rek mu toggoo njaay àll gi muy njaay àll ci bépp yoon wax ne yaakaar ne bu ko defee ci ñaawteef rek ak ci ngon rek yaakaar ne dana ki waaye taxut pour Palestine bi arrière. Abu Ubayda nee na fent nañ ñun waa bande de Gaza yi ci xeeti moyen ni ni ñuy téye otage fent nañ ci yoon woo xam ne nii xel sax mënu ko xalaat waaw. loolu tax na Israël xaw nañoo dee te ñun réussir nañ ci rey nañ ci ñoom ñu bëree bëri te ñun ni ñuy téye otage wan nañ ci yoon woo xam ne ñoom kenn mënut a xam doon te loolu mooy lu dëgg. Abu Ubayda nee na am na ay mandarga yu mag a mag ci xeex bi yoo xam ne feeñ na di wane ne kat ñun xeex bi ñuy def nii gëm-gëm moo ko lal waaw. te it loolu wane na kat ñett ñoo xam ne ñàkk na seen bakkan mooy Ismaïl Haniya ak Al-Haruri ak Sinwar mooy Cheikh Salih Al-Haruri ak Yahya Sinwar mi nga xam ñàkkoon nañ seen bakkan ñoo lépp di wane ne ñun dañuy joxe li gën a mag waaw. Abu Ubayda nee na noonu bi nga xam ne ab criminel la mooy musiba mooy cosaanul balaa ci son boobu yi moom fekk mi ngi fi rek balaa mi ngi fa waaw. léegi nag li am solo nag mooy fexe taxaw temm nag ak teg ay plan yoo xam ne nii ba moom dootu am dootu Israël moo dootu am loolu rek moo mën a tax jàmm am foofu ci son boobu te loolu mooy li wér waaye nag xeex bu jafe-jafe lay doon ndax ñeen àndal muy naar yeneen wër ay traître lañu. Abu Ubayda nee na mi ngi saluer di nuyu baax a baax waa Jenin ñi nga xam ne ñoom joxe nañ seen bopp day mel ne daal joxe seen bopp gi moom waaye sa antuma ajinatu fi bu doon ummaatikum day mel ne daal fi ñu joxe seen bopp man day mel ni ci mbéymur lañu woon rek comme loolu doon lu am solo. Israël na li man lépp def na ko pour mën a mu xatu tahjir boobu mooy plan gàddaay la googu yi ci pour Palestine waaye loolu daa échec. Abu Ubayda nee na responsabilité yi nga xam dil nañ ko ci bande de Gaza ak ci Cisjordanie bi ak Jenin loolu def nañ li man lépp pour jël seen responsabilité pour mën leen a kii waaye loolu taxut loolu daa mujj échec. Abu Ubayda nee na taxaw gi nga xam ne nii jàmbaari Cisjordanie bi taxaw nañ ko ak bande de Gaza loolu taxaw gu responsable la taxaw gu honorable la taxaw gu tedd nga la ci plan yi nga xam Israël doon na ko teg waaw. nee na li nga xam d'accord nañ tamit ci ay accord tamit lu jàpp ne woon la depuis ay at waaw waaye nag Netanyahu ak gouvernement dañoo échec te li mënoon naa nekk bu yàgg-yàgg ndax dañu ne forcé ñu taxawal cessez-le-feu bi ak ñu wéyal xeeti accord yëpp loolu Abu Ubayda wax na ko ci ay kàddoom waaw. Abu Ubayda tamit wax na ne ñi sant bu baax a baax ñi nga xam ñu ñàkk seen bakkan di leen ñaanal yàlla ka ca kaw nag mooy Ismaïl Haniya ak Cheikh Salih Al-Haruri ak Yahya Sinwar waaw loolu lépp Abu Ubayda dikk na ci. kàddu yi nag xam nga daa gudd lool dañoo tënkoon yenn point yi rek yu gën a essentiel ci kii yi waaw ndax moom nee na moom li am solo rek mooy maarakatu Tufaan Aqsa bii ubbi na ay front yu bëri ci Israël teg na ko tamit ay dégâts ak i pertange ci wàllu économie ndax tëj nañ ko ci géej gi ba tax amatu dara waaw. àddina bépp convaincre nañ leen wax ne leen Israël ab dictature la Israël tamit day ab tooñkat àddina bi xam nañ loolu te loolu moom leer na message bi ñu bëgg a àggale moom àddina bi xam nañ ko waaw. ndax ñun biñu tàmbalee xeex ba tey xamoon nañ xeex bi doon du yomb waaye nag te xeex bi moom mustahil la te Israël dana ci def lu mu mën waaye nag ñun préparé woon nañ ko kon Abu Ubayda am na raison ci li ñu waxoon waaw loolu moom doon am solo waaw muy xeex boo xam ne nii dañ cee engagé wu wane ne moom accord yi ñu teg faaw day am wala ñu dem ci lu Israël bëgg ñu dem ci xam naa ne traduire moom dafa xaw a métti ndax dangay wax ba sonn du jeex waaw. nee na tamit ñuy présenté suñu nuyoo ak suñu salutation ak cant gu mag a mag képp ko am participé na rek ci taxaw temm jàkkaarloo tooñkat yi ak ñu bon ñi mooy suñu mbokk yi nga xam ñu ci Yaman Ansaarullah ñoo nga xam ne ñoo ànd na ñun ci lépp lu ñu am ànd na ñun ci ngànnaay ak di sant waa Hizbullah yi nga xam ne tamit joxe nañ njëgu seer ci xeex bi
Abu Ubayda tamit nee na xeex bi ñi ngi ciy sant ñëpp ñu ànd nañu moo xam mu xam ba nekk ca ba nekk Iraq la nee na tamit ñu sant bu baax a baax Iran mi nga xam ne jàpp na leen jàppale ko sax te continuer di leen jàppale dugg ci biir yi fi bu baax a baax a baax te jàppale googu histoire na ko bind Iran. Abu Ubayda tamit moom sant na bépp arab boo xam jàpp na ja ki taxal seen pegg xam ne que xeex bi ñoom ñoo ko bokk ñoom dañu caa nekk noonu waaye ñoom ñëpp ko ànd sant na waa Liban sant na waa Iran sant na waa Iraq waaw ndax nee na moom recevoir na ay millions ay message yoo xam message soutien la ci arab yeeg umma islami bi ñoom ñëpp daal na xam ne ñun lii ñu ñoo ko ànd ak mboolem góor yi nga xam ne adduna bi rek manifesté nañ ci ay millions personnes di wane ne kat xeex bii ñuy xeex modèle la ci résistance Abu Ubayda kon nañ xam ne yaa ahlanaa qassa sa nab nii mahan maa hadamu al-ihtilal na ngeen xam ne nag lépp loo xam Israël mabba na ko ñun ñoo ko ànd tabax ko te it Abu Ubayda nee na nasru bil alam al kabira allati yuhaniha am naa sha'bina wa hiya samanun li tahriri ard wal insan wa muqaddasat yéen waa bande Gaza nag naa xam ne métti yoo leen dal ñun ñoo ko ànd lu ngeen jànkuwante dañu ñun ñoo ànd jànkuwante ko te it coup bi ñu joxe ak njëg gi ñu joxe pour ma libérer suuf si ak humanité bi na ngeen xam ne ñoo ko ànd doon kon Abu Ubayda lépp moo ko wax ndax bépp toq deret boo xam tuur na ko ci suuf soosu rek la ko tax a jóg mooy libérer suuf Palestine googu kon loolu doon lu am solo goo xam ni Abu Ubayda dikk na ci ay kàddu yu yaatu ñii kàddu yi koo xam ne nii ay kàddoom kat gaa yi moom duñ naan duñ nelaw ndax Israël moom yaakaar naa ne Abu Ubayda buy wax ñoom xam nañ li wax waaw kon moom alhamdulilah rek santaat yàlla bu baax kàddu yi daa xaw ba dama jaa tënk yenn point rek ci yi nga xam ne mooy yenn texte yi rek wax liir ko na waaye li ci ne loo ci wax rek ay jàngat yu bëree bi ñu ci biir waaw kon yàlla na yàlla defal waa Palestine jàmm ji yaatu waaw yaatoo waaw saay ban bi moom mi ngi noonu addunaam tukki na moom na tamit yow ak ñi mu àndaloon ak Joe Biden mi nga xam ne doomu xaram ji moom jeexal na mandat ci àdduna te yow ma xam ne mu dur fa am mandat fa mandat ay duma képp la fay amati waaw alhamdulilah yàlla na yàlla saxal jàmm rek ba faaw salaamun daay mun daal taxaw mu jëm yàlla Palestine yi na rek Serigne Saliou